lu nit daan dox bu fekkee nit daanañ dox fukki at moom mu dox ko ci waxtu mbaa lu gën a néew waxtu. tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaaxihi wali qad qada alxaajaati birrawdi walbasti. kon xasida mooy waruwaay wu gaaw yi nga xam ne moo yóbbu Sëriñ Tuubaa ci yàlla ci diir bu gàtt boo xam ne taxañ lañ koy tudde taxañ man nañu jël misaal mbokk yi jóge woon New York démb ca tàkkusaan yegg si tey ci fajar defe naa yoon wi ñu jaar wóote naag ku fa jóge woon am waxtu ak fanweeri minute agsi. ku mujj ki dama nañu wax daa taxañ, ku njëkk ki daa dox. ñu njëkk ñi dañ daan dox, moom daa taxañ. warwaay wu gaaw yi ko taxañal nag moom mooy xasida. moo tax ne tawi tariqal qawmi ci xasida la noté tubaab bi. li tax mu tere kuy jàng xasida yi mu doon def ci géej gi mooy xasida yooyu xasiday jihaar la. maanaam li mu doon bind ay soxla ak i kënu yu mu doon tiire ci kaw tubaab bi ba àgg foo xam ne su bàyyi wutoon tubaab yépp dañuy alko. sëriñ bi moo wax ne jaahadtu bil xatti aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillaahi min aami jaysashin li aami jaksasi wa qabila aljamia aama haksashi law annani lam atruki alkitaaba mujahidan bi haadihi al-itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi al-gaafiri laakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi. nee na am naa fukki at di taalif ay xasida yoo xam ne dama ciy jihaar ak tubaab yi tàmbalee ci atum junni ak ñett téeméer ak ñaar fukk ak junni ak ñett téeméer fukk ak ñett 1313 ba 1323 maanaam 1895 ba 1905 diggante boobu nee na taalif na ci xasida yoo xam ne da ci doon xeex ak tubaab yi ba àgg ci dayoo boo xam ne su bàyyi wutoon xeetu xasida yooyu mu doon taalif di ci xeex ak tubaab yi bu ko bàyyi wutoon la maata bil wabaa'i kullu kaafiri yàlla dana wàcce mbas mu rey yéefar yépp buñ tuubut te bëggutoon àgg foofu moo tax mu ne laakin afawtu waaye jéggal naa mbooleem ñii samay noon ngir yàlla mi nga xam ne moo ma reyal sama seytaane. kon ci xasida la sëriñ bi noté tubaab yi loolu day wane kon darajay xasida. ci xasida la sëriñ bi jote wérdi gaa yu baax yu jëkk ya. xam ngeen ne sëriñ bi jëloon na wérdu xaadir wow tijaan wow Saazali daan ko wérdandoo ñoom ñett yépp lay wérdandoo day wérdu yi bu noppee wérdu yi bu noppee wérdu yi def na ko li ko tàmbalee ci junni ak ñett téeméer ak fukk ak ñett téeméer ak benn ba junni ak ñett téeméer ak fukk ci at moomu la xam ne la ko wóor ne ñi ko doon jox wérdu yooyu mu doon jël àgguñ ci yàlla. sëriñ bi daa wax ne ba muy doog a jóg daa jëloon ñetti wird yooyu ci ay ñum jàppe woon ne ñu àgg ci yàlla lañ ba mu doxeeb diir mu dab leen xool la nekk seen dab xam ne ñi àgguñ ci yàlla mu wàcc wird yépp. maanaam ci 1310 ci la sëñ bàyyi wirdu tijaan wu xaadir ak wu Chazali jël alxuraan def ko muy wirdam sax ci di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko tagg. ba mu demee ci géej gi ci bari gum bari lu muy tagg yonent bi ak lu muy julli ci moom ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ñetti wird yi. xam ngeen ne wird wu mën a doon yonent bi moo koy jox xutbu ba ko moom. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani yonent bi ko jox wird wa Cheikh Ahmad Tijaani yonent bi ko jox Cheikh Abul Hasan al-Saadili yonent bi ko jox. yonent bi joxoon ñooñu seeni wird nag moo dellu siwaat dikk ca géej ga
Seydina Jibril fab wirdo jox ko yonent bi fab ko jox ko Serigne Touba ci boppam ñetti wird yépp mu jot ko na ko seeni boroom jote am ci sañ-sañ bu tal ni bañ ca am ñoom it ñu wëlbati ku ci nekk fab ko joxaat ko sa joxuk bopp loolu moo tax mu ne lii xutta ma faaqa bihi l jilaani alayhi ridwaanu lati alaani lii xutta ma faaqa bihi abul xasan alayhi ridwaanu yuxallidul xasan tammamtali bi ma bihi tijaani faaqa wa juttali bil marjaani maanaam ñetti xutbu yu mag yooyu radiyallahu taala anhum ñoom ñépp ku ci nekk wird wala yonent bi joxoon yonent bi joxal na ma ko boppam ma yor secret ba na nga ko yore woon am ci sañ-sañ bu toll ni ba nga ci amoon loolu sëriñ bi nee na xaside yoo ko may xaside yi ma ko may loolu kon loolu day wane darajay xasida xasida yi ci la Sëriñ Tuuba leerale waaw yonent bi kay da ko yóbbu ba ca sunu borom àggale ko ba ci sunu borom mu jox ko itam wirdu boppam wu mu moom muy al wirdul maxuus waaye loolu lépp ci liggéey gi mu ko doon liggéeyal ci la amee xasida yi mu doon bind moo ko yóbbu ci daraja yu kawe yooyu nga xam ne yépp am na ko kon loolu bu ñu ko xoolee dañuy xam xasida am solo gi mu am solo mooy li mu jëmmal ci dundu sëriñ bi ak fa mu ko yàggale bu ñu xoolee nag ngëneel yi ne ci xasida ak màggaayu xasida dañuy njëkkante waxtu rek xasida Sëriñ Tuubaa nee na li mu bind moom li mu bind ci xalimaam moom la yàlla gën a bëgg ci lu waaju wax ma sa bind li ya'lami naaziru anna xatti ila ilahina ahabu xatti Sëriñ Tuubaa nee na mbindam la yàlla gën a bëgg ci mboolem mbindigaa yu baax yépp kon loolu day wane màggaayu xasida mooy mbind mi yàlla gën a bëgg ci mbind mu nit ku baax bind bokk na ci màggaayu xasida mooy xasida day yëngal aras xasida ci boppam day yëngal aras nii nga xam ne sànq bi mbokk yi jàng gaa yi ñépp ngi àndoo di jaayu noonu la aras di def bu sëriñ bi bind xasida iza katabtu tazza arshul baqi xasida day yëngal malaaka yi ñuy fett soo ko sàbbaal ni ko murid yi defe bu ñu dee dégg njàngum xasida iza katabtu tazza arshul baqi wa sabbahat malaa'iku tibaq haajat qasaidi quluba ahli badrin wa saara'u li hifzi ahli sëriñ bi nee na sama xasida yëngal na xoli ahlu badrin yëngal na xoli malaaka ya doon xare ca badar ni mu yëngale xoli yeneen malaaka yi ci yépp tax na ñu dikk taxaw man di ma sàmmal sama njaboot xasida moo gën a kawe lu dul alquran ak xadis lu dul alquran ak xadis rek xasida la gën a màgg moo tax mu ne wa faaqat sëriñ bi moo ko wax wa faaqat gayra alqurani wal xadisi ndax bind xasida ci yàlla yàgg fa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax kenn dafa mës a yàgg moo tax li mu bind gën a màgg li ñi ci ñëpp bind moo tax mu ne xasidati faaqat xasaidal kiram wali taquuru abadan xayral maram xasida dafa làmboo mbootum laa ilaha illa allah ila tawaali fi yaqulullahu asrar laa ilaha illa allah maanaam lépp lu nit di wut ci wérd ci turu yàlla mbaa ci ab dog mbaa ci zikkar mbaa ci lu mën a doon looy def di ca sàkku mbóot moomee ma nga ca xasida mbóot moom ma nga ca biir xasida kon dëggi tawxiid muy tawxiidul aarifin mooy tawxiid bi nga xam ne ku ko am ku yàgg ci yàlla moo koy am tawxiid boobu mbootum tawxiid boobu moo nekk ci biir xasida xasida dafa làmboo li ñuy wax ruuxaaniya ak madat
ruuxaani mooy spiritualité maanaam baatin daa làmboo baatin ak leer baatin ak leer bii nekk ci sëriñ bu matub sëriñ ba nga xam boo ko toppee mu yeggale li ci yàlla baatin boobu ak leer googu moo nekk ci xasida ba tax na boo ko dee jàng dalay yeggale ci yàlla boo jàng xasida dalay yeggale ci yàlla sëriñ bi nee na kitaabati qaaimatun maqaama cheikhi murabbin yahabul maqaama faaqat qasaidi suyuuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuuxa tarqiya ndax lii ne ci nitu yàlla ba muy mën a yeggalee ci yàlla loola sëriñ bi def na ko ci xasida mi ngi ci xasida kon loolu day wane kon darajay xasida ak màggaayam xasida dafa làmboo barke ak lijaaba ju mag a mag joo xam ne ku dëkkee jàng xasida te di ko jàngee ni nga ko war a jàngee da nga yegg ci boo amatee soxla du jar ngay ñaan lu sa xel dem rek muy sa yitte da nga koy am fi saas si dégg naa ci mag koo xam ne kilifa la ci man mu ne dégg na ci ku ñuy wax sëñ Mor Soxna Jóob ma sonn na moo njëkk a yor barabu sëriñ bu mag bi mu toog am mag mu doon waxtaanal mu dégg mu ne sëriñ bi day nee na xase yi li ci nekk ci lijaaba àgg na foo xam ne nit dana jàng aw bayit du ko jàngee sax pëstéef waaye aajoom day faju bu ko neexee bu ko naqaree xam ngeen ne xalu sawara ku ko joggi boo ko tey da ngay lakk xasida am àgg na foo xam boo ko dee jàng bu la neexee ak bu la naqaree boo ko jublu sa aajo day faju ndax li ci nekk ci lijaaba kon lii lépp dañuy wan dayo bi nga xam ne moom la xasida am loolu nag moo tax jàng xasida am solo njariñ yi na ci jàng xasida day wattoo maanaam ku bëgg a mucc ci say noon mbaa nga bëgg a mucc ci loo xam ne loo ragal la am na xasida yoo xam ne soo ko dee jàng da ngay mucc ci say noon kon xasida day musle day aare xasida day saafara ku am jàngoro ju la jaaxal mbaa sax nga bëgg bañ a am jàngoro am na xasida yoo xam boo ko dee jàng boo feebaree da nga wér boo feebarut doo feebar kon day faj xasida day yóbboo àjjana day taxat am na xasida yoo xam boo ko mokkalee faaw nga dem aljanna boo demee ci irwa u nadim sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ma ngay wax ne am na naar bu ma sa ñëw ci sëriñ bi nuyu ko sëriñ bi ne ko am naa fi xasida goo xam ne day ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel naar ba ne ko xamaguma gu mu doon waaye danaa ko mokkal danaa ko jàngal sama yaay danaa ko jàngal sama baay danaa ko jàngal sama soxna di lim ay bokkam sëriñ bi di ree muy lim sëriñ bi ree ba mu àggal sëriñ bi ne ko demal ci mat lamin mu jox la ko mooy jaawartu ci jaawartu boobu am na mbokkum saalum saalum mu sañu ci sëriñ bi ne ko dikki sëriñ bi daal ne ko daal tey li ma yëkkati mooy dafa am loo xam dama koy dégg ci sa taalibe yi ñu di ko wax ma bëgg la ko laaj yow ci sa bopp ndax ñoom dañuy yokk sëriñ bi ne ko dañuy wàññi itam de ci sa taalibe ñu ne am nga xasida koo xam ku ko ma damaa dégg mu ne ko waxewuma ko noonu de mu ne ko waaw kay xamoon naa ne dañuy yokk mu ne ko déet dama ne am na ca wenn bayit boo xam ne ku ko mokkal tàbbi àjjana kon xasida day tax a tàbbi àjjana wenn bayit la wu nekk ci biir jaawartu inna allazi min al ilahi xuztu gaaba an il kawni wa fii fuztu
xasida kon day faj aajo. koo xam ne doo jàngkatu xasida boo amee aajo am na xasida yoo xam boo ko jàngee yàlla faj sa aajo. boo dee jàngkatu xasida moom jëru ngay ñaan moom da nga àgg foo xam ne aajo amat rek day faju moom automatiquement. xasida day yeggalee ci yàlla, day yóbbu nit ci yàlla, day àggale nit ki ci yàlla. képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida di ko jàngee na nga ko war a jàngee, jëlul nga naan su ma fekkee woon jamono Sëriñ Tuubaa. fu ko fekkee jamono Sëriñ Tuubaa àgg rek mën nga fa àgg. tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan ila xalwatin wallahu abqa kama abna. li nga xam ne moom la sëriñ bi daan defal ku mu gërëm, lim daan jox ku mu gërëm, muy al anwaar wal asraar wal barakaat, looloo ngi ci xasida yi. loolu mi ngi ci xasida yi. képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yi te di ko jàngee na nga ko war a jàngee da nga am loolu. kon mën nañu wax ne xasida yi moo fi wuutu jëmmi sëriñ bi. lu sëriñ bi daa defal boppam xasida yi mën nañ ko. fu mu daa yóbboo xasida yi mën nañ fa yóbboo. ñoo fi wuutu kon jëmmi sëriñ bu mag bi. kon loolu doy na. xasida yi itam mooy ci la sëriñ bi leerale gis dégg aw yoonam, yoonu murid. xam ngeen ne yoon wi sëriñ bi jàngale na ko ñetti yoon. jàngale na ko ci ay waxam. loolu ña bokk ak ñu jamono daan ko dégg muy wax ñoo ko moom. jàngale na ko ci jëfam. ña ko daa gis muy jëf jàngal na leen aw yoonam. ñi mu tarbiya ak ñi mu meññi ñoom it jàngale na yoon wi ci ñoom. maanaam koo xam ne ak alif fanaantoon ci sa bopp, waaye gis nga ku Sëriñ Tuubaa yar ba noppi ci moom, mbaa gis nga doomi Sëriñ Tuubaa, boo xoolee ci moom mën nga caa xamee yoonu Sëriñ Tuubaa. loolu jëfi sëñ bi la, mooy ñi mu jur ak ñi mu yar, loolu jëfam la yoo xam ne jàngale na ci yoonu murit. ñetteelu njàngale mooy li mu bind. kon li sëriñ bi bind ci lañ mën a xame yoonu murit dëgg-dëggi xam. kon loolu dañuy xamal taxawaay bi nga xam moom la xasida am. lii lépp nag bu amee daf ñu yóbbu kon ci ñu war a farlu te am pasteef jàng xasida. loolu nag la ñuy indee tomb bu mujj bi, maa ngi jéggulu ci guddal gi, mooy nan lañ war a jànge xasida ba tax lii ñu wax lépp nit mën ko jote ci xasida. mooy teggi ni jàng xasida. xam ngeen ne xasida wax ju màgg la lool, ndax wax ju yëngal aras di yëngal malaaka yi, yàlla gën koo bëgg ci xeeti wax yépp yu dul waxam ak wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. wax jooj ju màgg a màgg la, joo xam ne ju mat a fonk la, ju mat a rëyal la. xam ngeen ne imaam Malik radiyallahu anhu daawul nettali wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn balaa masa wax ne yonent bi nee na nangam, day dem jàpp ba sell, sol yére ya gën a rafet, kaalawu, xeeñ laj koloñ, toog jublu xibla, door a nettali wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ngir xam gum xam màggaay wax yonent bi. mag ñi Sëriñ Tuubaa yar kuñ ci masa wax ne sëriñ bi nee na, bu la fekkee ci kaw da ngay wàcc toog ci suuf, banque say tànk jublu xibla, déglu lan la sëriñ bi wax, ñu door la ko nettali. kon ku ne xam na ne xasida du lu woyof. lii ñu wax it bales ko ci am day am nuñ koy wutee. loolu moo ñu yóbbu kon ci nan la ñuy jàngee xasida. li war a jiitu ci kuy jàng xasida mooy sellal. maanaam xasida màgg na màggaay boo xam kenn waru koo jàng ngir lenn lu dul jëmmi yàlla. ku jàng xasida ku ne jëmmi yàlla képp nga war a jublu ca njàng ma.
waroo ci jublu leneen ndax leneen loo ci jublu rek tuuti na ci boo ko jàngee ngir jëmmi yàlla nag leneen li ci diggante bi lépp danga ko ci amaale ci biir am ci ngërëmul yàlla ma nga xam ne ak yonent bi ma nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon liggéeyal kon li jiitu ci teggi ni ku jàng xasida mooy na ko jàng ngir jëmmi yàlla ngir jëmmi yàlla ixlaas wa udda ixlaasal fata bi tasfiya loolu mooy teggin bi jëkk ci teggin ni mooy nit ki dafa war a jàng xasida ngir jëmmi yàlla bu ko jàng daa war a teewlu màggaayu xasida daa war a yëg ne wax ju rëy ju màgg lay jàng bu ko defee da ko war a waajal war naa jàpp bu ko jàpp waree war naa sangu farata bu ko sangu waree war naa sol yére yu laab te rafet war naa xeeñ xet gu neex war naa toog jublu xibla bank ay tànkam ba am ferlaayu jàng la mu bëgg a jàng ci xasida ba mu yegg mu doog a jóg loolu mooy muxtaar mi ku ko mënoon noonu nga koy jàngee xasida nag am na solo am solo goo xam ne koo xam ne bëgg nga ko jàng ci jamono joo xam ne jëkkuwoo ko dalaa fekk ci yoon ngay dox baa mu fekk la ci ak tabje su boobaa mën nga ko booleeg jàng xasida ngir am yiw wa waaye lam yeeyoo dëgg daal mooy ku xas ba di ko jàng waroo ko booleeg leneen maanaam doy jàng xas doy na yitte maanaam dañ ko war a sàkkal waxtu ak barab sàkkal ko waxtu ak barab nit ki day wut day am waxtu mi jàng xasida xam bu jotee mu dagg lam doon def lépp waaj na mu war a waaje jël xasida jublu xibla teewlu jàng xasida ci passé bu mat sëkk loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne moom lañu war a jàng bokk na ci ni ñu ko war a jàngee bu dee koo xam ne kuy yëkkati la li ñu wax nii moom wax teggin yi wax nii kiy yëkkati ak kiy durus yépp ñoo ci yem waaye bu dee kuy yëkkati la moom bokk na ci li ñu war a yañ ca war a boole mooy ku yëkkati xasida ku ne war ngaa jàng xasida gi ngay yëkkati ba mu wow ba mën ko jàng mu wér Sëriñ Tuubaa ku bañ ku yàq xasida la woon xam ngeen ne ci midaad yi lazi xidmati ramma am na ku koy mas a jàng sàdda googu mu bàyyi ko bañ a sàdda mim gi ramma mu dindi sàdda ga xam nga ramma mooy yéwénal lazi xidmati ramma mooy ki nga xam ne moo yéwénal sama liggéey boo dindee sàdda gi sànni lay firi sànni kooku ba mu dindee sàdda bu ko suñ bi déggee rek dafa fetax mag mu toll ni man liggéey ba noppi nga naan sànni nañ ko kon bokk na ci li mat a gën a sonne mooy nit ki bu dee ijjaka boole it na ijjaka boole xasida gi ba man ko jàng-jàng mu wér a wér waxam du ci damm aw araf du ci damm masque mu door ko yëkkati xam ngeen ne ñi way sax dañuy répété way sax ku koy def da ngay répété mooy jàng way wi ngay bëgg a way nga jàng ko ba mën ko way ni nga ko bëgg a wayee kon kay kuy jàng xasida war nga ko répété maanaam war nga ko ijji boole ko ba mën ko jàng-jàng mu wér ba dootu ko yàq dëgg la nag di jéemantu di yàq moo gën bañ koo def moo taxoon ñu wax ne sëriñ bi nee na sama xasida fi ñu koy yàqee dee su fa yàqoo maanaam koo xam ne yaa ngi nabi ci xasida di ko jéem a man yow yàqu wees na ci yow waaye firiwut ne daa bëgg ko yàq nag waaye daa bëgg nit ki weesu nabi mën a jàng mu wér kon njàng mu wér moomu lu ci mat a bàyyi xel la bokk na ci mat a bàyyi xel mooy kuy yëkkati xasida sa baat war naa neex wax na ne sëriñ bi daana yebal sëñ ma sàmm ne ko wëral fere yi koo ci fekk mu jàng xasida te neexut baat nga caw ko ku naqari baat dangaa war di yaru waaw xasida ku koy jàng ku ne sa baat buñ mën a dégg la war doon ndax xasida loolu la yellool dafa rafet dafa war a am baat yu mu àndal bokk na ci itam
mooy ku jàng xasida da nga war a jàng te bañ a way. xam ngeen ni jàng ak way du benn. way neex na waaye du daane kenn. jàng mooy def jàng xasida mooy joxe xaal. jàng xasida mooy tarbiya. waaye way moom fecc rek ak tàccu moom moo ci juddoo. waaye ab jël moom kenn du ko gis kenn du ko jële ci way. moo tax ñu jàng xasida war nañoo fexe ba bàyyi way di jàng te bañ a way. jàng te bañ a way loolu bokk na ci teggi ni jàng xasida mooy ñu di ko jàng. jàng mooy di ko daaj di ko yëkkati. xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ci boppam danaan laxasaayu di yëkkati xasida yi. wax nañu ne daaj yi ëpp ci yi ñuy jàng ci jamonoom moom moo ko daa daajal boppam di ko yëkkati ca géej ga. dar ay noppam di yëkkati. bi mu ñibbisee muy def léeg-léeg rek mu dégg ab daaj bu mu daan jàng ci géej gi mu jékki-jékki dégg ñu ko yëkkati te du xam lu ko jàngal murid yi mu yéem ko lool. waaw kon loolu lu ci mata bàyyi xel la mooy di jàng. xam ngeen xasida day tarbiya durus ko day tarbiya yëkkati ko sax moo gën a mën a tarbiya. maanaam li jàng yàllu man jàng yëkkatee ko ëpp doole. jàng boo ko dee def yëkkati jeexit ja muy bàyyi ci yow moo ëpp doole fuuf boo ko doon yàllu. yëkkati day yar kiy jàng di yar kiy déglu. jàngum yëkkati moo tax ci jamono sëriñ bu ñu daan jàng dañuy yëkkati te dañuy taxaw. yëkkati te dañuy taxaw. loolu bokk na ci li yar nit di defar ab xolam. di ko bëggloo yàlla ak yonent bi di ko defar. kon di bokk na ci teggin yi war a jàng xasida mooy di ko pëste feel. jàngkati xasida yu bari nañ ma baal am na ci ñoo xam ne dañoo tëkkale seen bopp ak waykati jamono. nga xam ne fii waykat yi jaar rek la ñuy jaar di kaas ay droit d'auteur rek yi gaa yi def yépp ñu di ko def. te loolu yellul ci kuy jàng xasida. lañu dikk kuy jàng xasida waaw semal na kuy way. kon loolu bokk na ci li ñu mat a bàyyi xel mooy ne kuy jàng xasida lépp luy caaxaan wala fo wala mooy danga ko war a sori ndax sellaayu xasida moo ko woote. kon loolu lañ doon baaxental di ko barkeloo ci xasida yi.